njol Makka yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam حوى كل مجد للورى وجلالة حوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات محت كل قالة فمن فك فيه فهو حلف دلالة أفي الحق شك بعد 1000 دلالة تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy liir boo xam ni ñi gën a jige yàlla ñépp yàlla missionné leen ñii 124 000 yonent kenn ku ci nekk joxe nga sa message ci liir bi ngénte sa wàll te juddoogul ba mu juddoo ñi koy ngénte ngi koy ngénte ba mu faatoo ñu ngi koy dëj ngénte yi jeexagul dëj yi raafagul kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ko jëkk ngénte ñooy yonent yi borom am seene maamadat fatratun min al-rusli billah basara kaw mahabikal anbiyaa hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin وجاء بآيات محت كل قالة فمن شك فيه فهو حلف دلالة أفي الحق شك بعد 1000 دلالة تقدم ذكر مدى الدار يقرأ njol Makka yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam sabawta ila dunya wa dhullubi la yasbu wa gharraka minha silm batinuha harba fadarha wa sharriq la yaqir bika al-gharb yenendi bi yathriba nurun للنبوة لا يخبي تشارك في إدراك الطرف والقلب njol Makka yaa leen gën صلى الله عليه وسلم نبي عظيم القدر بالحق مرتضى يعل بمسكات طفلا وينحل فلله منه وهو أعلى وأكمل ينبه أمين لإرشاد العباد مؤمن موي حبيب بأسرار القلوب منبأ njol Makka yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam tayammam bihi wanwi tabarruka bismihi looy tàmbali boo bëggee mu barkeel tàmbali
tàmbalee ku turam looy fermi boo bëggee mu barkeel fermee ko turam moo tax Seex Alaaji Maalik ba muy defar Taysiir mu ne alhamdulillahi fi Taysiiri yallaahu nasma daraari lahu yallaahu yallaahu mu ngi koy ubbee turu yonent bi bëgg tagg yi muy tagg yàlla ci turam yi yàlla recevoir ko yarub Muhammad ak déggam yàlla ak discipline am yàlla ni bu ngeen bëggee agsi ci man roy leen Muhammad na ma yaroo ngeen yaroo ni te yar ba nag yombul waaye Maodo ne damay ëpp tànk gën maa yaatule waaye fa mu tegan tànkam falaa koy teg def ko kilifa ba yàlla recevoir ma mu ni salli salaatan wa tasliman ala qamarin min noori xuliqa al akwaanu yallaahu loo bëgg mu barkeel tàmbalee ko turam moo tax fasaasiinu bihi yuxtamu dikrul jamilu wa yubda'u loolu moo lay jik ndax leetar boo bëggee buur jot ca day am tembar nga jaare ko yoon tembar yi jëm ci yàlla ba ca gën a walaabal mooy sayyiduna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ni tembar baa ngoog tayammam bihi wan wi tabarruka bismihi wala taadu fi shay'in tariqata rasmi ndax tembar boobu kat photo bi ci nekk yàlla recevoir na borom faqad qasamal mawla loo xayra qasmi taraqa ila sab'i tibaaqi bi ismihi ba mu demee surga yàlla yépp ko teeru waqad asrafat amlaakuha wa tajallati njol makka yaa leen gën maxuutum bi xifdillahi fi kulli hayatin fa fi xaali ilaadin wa fi xaali nashatin falamma intaha ba'san umidda bi jur'atin adalla رقاب المشركين بوقت ينبه بلوغهم من ظهورها ليس تهتف مكة يا لنجل صلى الله عليه وسلم تبارك رب أمنا وأهدى إلينا رحمة من سمائه رسولا صفى أدواءنا بدوائه ينبي جزى الله خير الناس خير جزائه فآثروا أنوارها تتبلج njol makka yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam taraqaa yeneen yéeg na Umu Haani ko invité reer mooy jigéenu Seydina Ali ba mu reeree moom fa muy gëmentoo Jibril ñëw baaje néeg bi ànd ak motaaram Mikaayil ñëw ànd ak motaaram Jibril ni ko
sa borom la invité guddi tey day seexale ñaari jàkkaam yi masjidul haram ak masjidul aqsa te yaa leen di simile fekk fa yonente yi nga def réception ba jiite ko soog koo fekki bëtt asamaan yi malaaka yaa ngi lay teeru taraqay njol makka yaa leen ngeen fasihi laylata allati kaana taarifi alal bura istiwaaw fasihi laylata allati kaana taarifiha alal bura istiwaaw